jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar ki nga xam ne rek moo di président Sall ak itam ki nga xam ne moo di Amadou Ba mi nga xam ne jamono ji président Sall daan na koy jiital ngir rek mu nekk la nga xam ne rek moo di candidat Benno Bokk Yaakaar moom Amadou Ba ak itam ki nga xam ne rek moo di président Sall jamono ji nag ñoom ñaar ñooñee ñoo ngi dund lu metti ci réew mi di Sénégal moom président Sall ak itam ki nga xam ne rek moo di Amadou Ba ginnaaw inauguration bi nga xam ne rek doon na ko amal ci li nga xam ne rek moo di BRT bi moom président Sall fu mu romb rek ñu koy yuuxaloo di ko wax ne rek Sonko moom mi nga xam ne jamono ji nag moo jiite réew mi di Sénégal moom président Sall jamono ji nag amul jàmm amul salaam ndax kat ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Sénégal mayuñ ko jàmm ak salaam fu mu romb rek ma ngay dégg ñi koy wax rek Sonko di ko sonkorise itam ka nga xam ne rek moo di Amadou Ba ginnaaw ba nga xamee ne daal nay dem foofee nga xam ne moo di ca Bignona ñu koy sonkorise itam di ko yuuxaloo di ko wax ne rek Sonko jamono ji moom Amadou Ba moomee nga xam ne jamono ji moo nekk candidat Benno Bokk Yaakaar ginnaaw président Sall ba mu ko jiitalee ngir rek mu nekk la nga xam ne rek moo di seen candidat jamono ji mayuñu ko jàmm mayuñu ko salaam fu mu romb rek ñu ngi koy yuuxaloo di ko wax ne Sonko